Ye ren dafa coono mbaa ngeen yebu leen naka ngoon ah moom naka seen dugg daa mi ngi dal laxa ça va bien am ngeen jàmm waa man di laa gisul woon Baye Amadou nag naa dafa coono lii dama ko gisul woon de ah kon Baye Amadou jot ngaa dund yëpp naa dafa coono nag mbaa ngeen yebu la am ngeen jàmm waaw gars yi di leen wax rek yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan Kheury Pro ah ngeen abonné rek jàpp ci liggéeyu sëñ bi abonné rek aimer partager léegi Baye Amadou mii naa def ak coono waaw man damay laaj Sénégal benn affaire laa laaj rek excuse me nag bu ngeen ma ci mënee dimbali te yàlla képp tax question la yu may laaj léegi Sénégal candidat yi maa ngi leen di laaj première question candidat yi ñaata candidat ñooy layami Baye Mamadou Ibra Kane nag bokkutul moom bàyyi na Sénégal ñaata candidat la ñu am bu paree ci candidat yooyu waa lan moo tax Sénégal benn candidat rek moo am droit layami di taxawaalu di wuti parrainage benn candidat rek moo am droit wuti parrainage waa Sénégal nag lan la ah benn candidat rek moo am droit circuler ci wasaayiran wala wa baatiman beneen candidat bu jóg ñu door la ñun la dangay xaar doo dem léegi loolu pour lan moo tax loolu léegi ñoom nee nañu kii di Seydina Ousmane Sonko ñoom li ñu bëgg mooy du bokk li ñu bëgg mooy du bokk waaye nag loolu beneen dossier day layami ci réew mi dama ni encore une fois bu fekkee élection dina am fii Sénégal Ousmane Sonko day bokk mbalee bu fekkee élection dina am fii Sénégal Ousmane Sonko day bokk léegi deuxième question ah lan moo tax képp ku layami yor say oto di layami di def ne meeku tuur ñun la doo dem mais lan moo tax moom kenn nit kese képp dong moo am droit dem fu ko neex taxaw waxtaan ak askanam def ay discours am takat fu mu dem ñu sonkorisé ko maa ngi ko dégg bërki démb ñu ngi naan Sonko moo bari doole moom mu bëgg ñoo imposer naan Amadou moo bari doole patriote yi ni ko déet Sonko moo bari doole léegi man li may laaj mooy Baye Amadou ba na nga def ak coono yaa ngi am jàmm mbaa kenn yebu la Baye Amadou guddal fan naka nemmeeku tuur yaa ngi doxantu amba am nga 100 fi mu ne xanaa war ngaa am 100 wala 200 naa def ak coono mbaa kenn yebu la Baye Amadou waa léegi man li may laaj mooy lan moo tax Baye Amadou yow képp kese dong yaa am droit layami seeti say nit lan moo tax beneen candidat bu jóg moom booy taal oto ñu naan la foo jëm waa léegi nag damay laaj ba xam nemmeeku tur ak doxantu en tant que politicien seeti say nit ah maanaam yoon da koy tere léegi wala lan man li ma bëggoon mooy lépp lu fi yoon di pare rek léegi lépp lu fi yoon di tere wote leen ko ñu xam ko mu siiw bokk bu fekkee yoon day tere ay doxantoog ay nemmeeku tur ak seeti say mbokk ak waxtaan ak ñoom seeti say nit ñi nga bëgg te ñu bëgg la bu dee yoon da koy tere nan ko valider bokk damaa xam ne ku layam yor say oto ni da ngay doxantu ñun la déet du fi am kenn rek moo am droit def lu ko neex dem fu ko neex te du mujj fenn naa def ak coono mbaa kenn yebu la laaj la de damay laaj kenn nag bu ma wax loolu ma waxuma fi dara de dama ni lan moo tax Sénégal benn candidat dong moo am droit layam wuti parrainage ak waxtaan ak ñoom seen yooyu maanaam benn candidat dong moo am droit ni mbooloo mi na ngeen def yéen a ngi ci jàmm mbaa am ngeen jàmm benn candidat moo ci am droit waaye yeneen candidat yi lan moo tax amuñu droit dem waxtaan ak seeni askan question la de neen def ak coono nag baa kenn yabu leen lii question la te lii layami nii di raam nii barke yow mal xuloo jël basar ci ñag bi la jëm lii ma gis ci réew mi lii xeeñ neexuma de waaye nag yéen politiciens yi yéen a ko def de ndax kii di Ousmane Sonko yàgg naa woote ni kaay leen ñu booloo parce que union fait la force yéen ñëpp ku ne bëgg a jiite ku ne bëgg a layame am loo doon ci réew mi ñii ngi naan ñetti kuy mënuñoo bokk mbalka ñii ngi naan nangam sàngam waaye nag lii am tey problème union lan am problème union
problème union xam nga tubaab dañu union fait la force on a un problème de union problème booloo problème ànd doon benn moom la sénégalais am maanaam problème bi mooy wax ji bari na coow ji bari na waaye dañoo àndut dañoo nekkul benn xàccandoo wuñ dóorandoowul moo tax ku xàcc rek bu ñu ko fëggee day dal xàccandoo wuñ dóorandoowul réew mu ni lumbu ñaata candidat benn candidat dong moo am droit yëg ci oto layam bi naan bu ngeen ma falee dans quelle raison nag Fatick wala Kaolack lii lan la waaye yéen a ko teg seen bopp man duma leen yërëm de yéen politiciens yi yéen candidats yi ba ma leen di yërëm yal naa gaañu ay waaye ba ma leen di yërëm yal naa doon doo daan oto yi jaar sama kaw 24 heures sur 24 ndax nag olof Njaay dafa am lu mu wax kaa ñoo ànd neex na waa koo bàyyi mu layamee ki mbaggam lii xew ci réew mi mënoon naa ñàkk lii am ci réew mi tey mënoon naa ñàkk je m'exprime damay taxaw science tak xalaat arrière tuuti ci ginnaaw bi Ousmane Sonko di naan yéen mbokki sénégalais yi kaay leen ñu ànd liggéey ndax mbooloo mooy doole union fait la force lii may dal tey lii di xew ëllëg ñu ne Ousmane Sonko mii la dal tey est-ce que xam ngeen ne bis dina ñëw dina leen laalaale Ousmane Sonko yàgg na leen a wax ne lii di raam ci ñag bi la jëm lii ngeen yaakaar na ci man dong la yem dina layami lakk seeni ko fi yéen ñëpp waa léegi nag yéen a ngi boy wala boyoo leen yéen a ngi lakk de ndax amul kenn ku am droit taal sa oto ne da ngay layami wuti parrainage wala nga waxtaan ak saw askan amu ci ku ni bëreet bala nga naan salaamaaleykum ñun la uti waa moom man xam naa ne moom fi mu ne nii moom mooy def buzz uti waa di wénti man noonu lañ koy waxee boo dee salaamaaleykum ñu ne uti parrainage boo dee yunn ci dëkk commandant ba génn wala commissaire ba ñu la uti waa d'où viens-tu? Tu es qui? On n'a pas encore reçu l'autorisation on n'a pas encore reçu votre autorisation de layami autorisation de layami bii ci réew mi war nañ cee wax de autorisation de layami bu fekkee daa am ngeen wax ma ko bopp salaamaaleykum maaleykum salaam nga taal say oto di layami bàyyi alkaati naa def ak coono bàyyi alkaati lii moom ay ordre la wala jaay doole la wala naa def ak coono bàyyi alkaati mbaa ngeen yebul am nga jàmm ay instruction la wala lan lii lan la quoi maanaam votre question là uti waa d'où viens-tu naa def ak coono kañ ba kañ uti waa d'où viens-tu foo jëm foo jóge ba kañ le fait que tu es un politicien tu n'as aucun droit de faire la nemmeeku tur et la layami dans quelle raison am ngeen droit de am ngeen àq ak yelleef de da ngeen koo jëlul maanaam li ngeen moom ngeen bàyyi ak ay nit man xëri ni li ma moom nii pour man nii li ma moom nii layameeg moom kenn du ma ko xañ man li ma moom kenn du ma ko xañ àq ak yelleef li ma leen wax rek li ngeen moom yéen jël leen waaye man li ma moom dama koy fob lu waaye droit bu waaye am ci man nag fobal waaye man it droit bi ma am waa déedéet waay xanaa ngeen demal Assemblée nationale réunion ko ni kenn amul droit parler kenn amul droit wax na ngeen def ak coon bis bu amee daal ma tëj saag mu nar a man waaye fekk yoon ak may parler damay parler fekk yoon ak may wax damay wax waaye lii lan la réew moo xam ne fi mu ne kenn du noyyi waaye déet waay wuy ma lii rax na su lëf de lii lan la lii mooy dictature lii nag la tubaab naan dictature lii nag la tubaab naan dictature yee lii nag la tubaab naan dictature nag lii nag bu naan dictature ay Ali Bongo président yooyu ndekete ñoom ñépp nag dicté wuñu taatiruñu kii dictature ngi nii na ngeen def ak coono mbaa kenn yebu leen réew moo xamante ni léegi wax ndànk nooyi ndànk wa ilaa ndungu si na ngeen def mbaa kenn yebu leen layami tuuri nag bu fekkee Baye Amadou dong nga am droit layami nan ko wax askan wi ñu xam ko ba layami tuuri ci réew mi bu fekkee Baye Amadou dong nga am droit layami Baye Amadou daal moo am droit layami takat xamul ni ndaare lay jël ay boo xamoon li ma xam Baye Amadou naa def ak coono baax naa def maa ngeen yebu la Baye Amadou boo xamoon li ma xam barke yow mal xuloo jën basar boo xamoon li ma xam di nga dallu ndànk boo xamoon li ma xam di nga noppalu ndànk boo xamoon li ma xam da ngay dallu barke yow mal xuloo jël basar xam nga man lu ma jaaxal question bi ma leen di posé mooy ñii di layami am droit tourner di dem fu leen neex ñoom bis bu ñu génnee ne am nan parrainage quelle est votre réaction ndax kenn parrainé wul kenn
man li ma jot a gis ak ay 2 ay 4 ay 5 ay 10 ki ci gën a bari ne 300 la am na ngeen def ak coono mbaa kenn yabu leen bàyyi leen ci xel de élection yi 2024 rax na si lëf de lëfa gi ci nguur nag non nguur nag neex na de gars yi non gars yi sérieusement non nguur nag dafa mel ni dafa neex non nguur du pour dimbali sa askan xanaa nguur du pour jàppale sa doomi réew nguur xanaa du pour liggéeyal sa réew ak liggéey ni mekkee ñuy xëccoo nguur ni di layam ku ne ñu rëq la nga ne ndànk ngay sëqët boo layamee ba yegg ci aale boobu bu la rëkkee ndànk ngay sëqët onk ndànk ah réew mi ni muy doxe jaaxal na ma de réew mi ni muy doxe neexuma de ah Sénégal handicapé na nag Sénégal a ngay soox roq Sénégal a ngay layam di soox Sénégal am na problème mu démocratie où est la démocratie on n'a aucun droit de parler notre haq et notre yelleef dans ce pays mais pourquoi nous sommes tous des Sénégalais chacun a ses besoins et chacun a droit de parler ce qu'il veut et chacun a droit de dire ce qu'il veut mais pour l'instant le Sénégal est foutu bëgg wax bañ wax dëgg du rombi nopp Sénégal fi mu ne nii bu ngeen bëggee dégg dëgg avec notre système là avec le système de Rigu là vous allez tous mourir vous allez faire un jour vous allez faim sans voir quelque chose que vous devez manger un jour viendra vous devez vouloir sortir dans le goutte que vous avez rentré et vous ne saurez pas comment faire pour sortir dans le goutte que vous avez rentré.